te nit que lu mu rëy rëy yàllaa ko sàkk. allahu akbar wax nga dëgg de. te ku yàlla sàkk am nga foo débuté am foo yem. te sëñ Tuubaa ba mu ne denc naa yàlla nee na moo ko wax. denc naa yàlla. denc rasulullah. denc alquraanu karim. bu doon lu ñuy xëccoo loolu moom bu leen ci yëngutu di xëccoo kenn mu ngi sama kër. kon sëñ bi daa xam li mu àndal ba muy dem. waaw ba moo tax lu ko tubaab bi mën a wan du ko saf. xam na ni mënuluñ ko dara parce que ku yàlla téye sa mbir. yalant bi di la gunge alxuraan nekk sa wéttal mais kenn mënu laa daaneel. nangu naa. waaw loolu rek mooy conscience tranquille. waaw xam nga tey bu fekkoon da ngaa ne ci kër yow sëñ Seex. xaalis am fa. benn silmaxa toog sa wet. waaw nga jël xaalis bi ba téye ko yow. dugal sa poos. muy yuuxu naan man maa téye xaalis bi yow da ngay xam li nga xam ni ceel. waaw. ah da ngay xam mënut a lijjanti ba jël lii wax mu ngi sa poos nga téye. dëgg la dëgg la de. waaw sëñ Tuubaa dafa lijjanti ba. ki ñépp yi wuti di yàlla. mu jubóog moom ba yàlla ni ko téyel naa la sa lépp. laa ilaaha illallaah. ki ñépp yi roy di yanant bi. sëñ bi ni liggéeyal naa ko loo xam ni amul ko ko ñaareel. te yanant bi téye na sama lépp. alxuraan ji nga xam ni bàyyiwul dara mu ne alxuraan fare na ak man. xabaxtullaaha. wa nabi. wal kitaab. mustaxniyan anil xisaab bi sawa. xanaa ba moo tax denc naa yàlla denc yanant bi denc alxuraan mu fareek man sama biir kan. ba moo tax ñi nga xam ni doon nañ wax naan bi sëriñ bi demee doon ñaan ci barke alxuraan ni bu mu delsi. waaw bi muy dem dafa yóbbaale mbóotu alxuraan xam nga lu mu wax. waaw rafiqi yaa nga ko ci asiru. waaw rafiqi. waaw kitaabullaahi. waaw wal mustafa nabi. wa ashaabuhu fil bahri xiina aduuru. wallaay rafiqi ñi ànd ak man samay compagnon bi may dem ci géej gi rafiqi. kitaabullaahi ba ca njëkk mooy téere bi yàlla bi alxuraan. wala rafiqi kitaabullaahi. waaye wal mustafa nabi. ak yanant bi ñëpp wuti ànd na ak man. wa ashaabuhu ak àndandoo yanantu ba yëpp Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak ñu mel ni ñoom ñëpp. ànd nañoo ak man. fil bahri bi may dem ci géej gi xëy na aduuru jamono bi nga xamee ni maa ngi tourné. wax ni moom sëñ Tuubaa. yàlla danga may tagg ci sa biir soldaar yi yow. danga may tagg ci sa biir soldaar yi. danga may tagg. waaw. nga xam ne tey nii ñuy def tagg diw. yàlla def na ma ko ci biir soldaaram dajale ñëpp di ma tagg ci seen biir. ni ko madaxta nii. inda jamii jundika. yaa man jaxalte nii dawaa man indaka. waaw. yow yàlla tagg nga ma ci sa biir soldaar yi yëpp. jaxalte nii. yow mi nga xam ne yaa ma def daa iman dootul deñ ma nekk fa nga nekk. bokkut ak madaxta nii bokkut ak bokkut ak sakkara nii. inda jamii jundihi. mus xasadoo ziyaarati min indihi bokkut ak chakarta nii inda jamii jundika yaa xayra jaarin xat makastu indaka yàlla mi moom yëf yi tagg na ma gërëm ma sant ma ca biir soldaaram ya ba mu leen digalee nag ci ñu ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ziyaare ma xanaa xamoo ponkal yëpp ñëw nañ ziyaare Sëñ Tuubaa malaaka yi dañ daan ñëw ci moom rek ko ma sàmm. waaw walaay. xam nga ni sax li gën a garaaw ci àdduna te kenn mësu koo am ku dul sëñ Tuubaa. mooy malaaka jébbalu ci yow moom rek ko mës a wax. malaaka jébbalu ci yow. jébbalu direct ci yow. ko ndax nee na malaaka mi tudd Ridwaan. te yore bunti aljana yi juróom-ñett. ak malaaka mi tudd Maalik yor bunti sawara yi juróom-ñaar. ñoom ñaar ñëpp àndandoo nañu ci ndigalu seen borom jébbal ma seen bopp. te laata ñuy jébbalu dama leen tegal ay conditions. damay nangu naa leen nangul seen jébbal waaye ci kaw condition. faaw yow Malick mi yor sawara nga assuré ma ni sama taalibi bu ma yaakaar doo ko ubbil sa buntu mu jàll. mu ni Malick nangu ma nangu njébbalam. Ridwaan mi yor bunti àjjana yi ma ne ko pour ma nangu sa njébbal faaw nga assuré ma ni kuy sama taalibi bu ëllëgee da nga koy ubbil mu jàll mu nangu ma door a nangu njébbal. ca la waxee ni ridwaanu naa xaasinu lil jinaani saafahuwal xadimu bil banaani maalikuhum gis nga damir ja hum maalikuhum xaasinu lil niiraani laa yatawajjah ilal jiiraani nee na sunu ridwaan ñun mooy ki yor bunti àjjana yi saafonte nag Sëriñ Tuubaa loxoog loxo jox ko boppam te moo yor bunti àjjana yi mooy njébbalam Maalik ma nga xam ne nag moo ñeel ña jëm sawara safaan ba moom it ñëw na saafoonteeg man ni ma képp ko la jege wala mu dëkk ak yow duma ko lakk ëllëg du tàbbi sama biir sawara ci Sëñ Tuubaa nga woo ma sa déggee malaat yuy jébbalu ci moom
moo tax nee na yàlla gërëm na ma ci biir malaaka yi ba mu leen yebalee pour ñëw ziyaare si ma mën a sëñ Tuubaa loolu moo tax malaaka yi daan wàcc ci sëriñ bi directement musuta am sëñ Tuubaa rek am loolu malaaka yaa ngi jébbalu ci man moom ko mës a dégg yàlla nee na ma dootul dégg ku ko ñaare dëgg la yàlla déyante na ak man yàlla nee na ma xaaral ma laaj ko yàlla sama borom ci sëñ Tuubaa nga koy déggee doo ko dégg ku ko ñaare yenantu wee ngi nii war naa ko diw Seex Masamba Kanni bu su sëñ Tuubaa ko wan yenantu bi dëgg la looloo gën a jafeñ lépp di dëgg la dafa tàggu sëriñ bi ni ko damaa bëgg a dem Madina ca bërëb ba sëñ bi ni ko matu ko mën ngaa toog dinaa la wan yenant bi bu guddi gàmm gu ñeema wan la mais soo déggu loolu guddi gàmm jot sëriñ bi ànd ak moom ca njaareem nga xam ne bi yenant bi ñëw sàkket wee lalli ko nee na mu seddu guyu nee na ci laa njëkk a gis sëñ Tuubaa di teggi kaalaam yi teg ci suuf ma xam ne kon sangam ñëw na ndax sëñ bee teggi kaala yi boppam yi di teg ci suuf rasulullahi sallallahu ba rasulullahi ñëw toog nee na ma teg ko bët jëxërën sëñ bi nee na keroog dégg naa muy taggee rasulullahi bayit yoo xam ne dégguma ci àdduna kenn ku ko jàng keroog xasaa yi mu doon taggee rasulullahi ne dégguma kenn ku ko jàng loo tax mën a yu jaawiruhu kulli wallaay ndeysaan xadiman lahu bihi wallaay ndeysaan bihi surtout saaxur bin waaye waxat kuntu zanna yi waaw mujj na mel ni moom dëkkaaleem boo xam ne comme Aboubacar ak Omar nga xam ne dafa mel ni dëkkaale ak yanant bi nga xam ne nee na keroog biñ demee ba fajar di jot ci la sëñ Masamba Kanni bu soo ni sëñ Tuubaa ni ma Masamba jugal ñu dem waajali waxtu yu fajar yi nee na ma toog tuuti gis yanant bi jaar fi mu jaaroon dem sàkket bi taxawaat mu ànd ak man dem jëxërën la ko wan tey njabootam a nga koy màggal ca Daaru Xaddim man ko wax loolu mësuta am ci histoire loolu di ko la ko nekk bihi abxi xadaa watari wallaay waxool mu jaawiru fii ahli wa fii watani waa ndeysaan mooy sama dëkkaale ci sama dëkk ak ci sama njaboot fu ma nekk yanant bi laa dëkkal nee na mujj naa sax kal jaaree ni mel ni ñaari dëkkaaleem yi waaw Seydina Aboubacar ma nekk ca wetam ak Seydina Omar mujj naa mel ni ñoom ca wetu Rasulullaay dëkkaaleeg moom fépp fu ma nekk yanant bi laa dëkkal waaye loolu ba la yéemee li gën a yéeme dëkkaale nag yàlla ñun ñëpp a jàng jaawartu li jaawartu loolu la firi jaawartullaah bi kitaabihi dëkkaale nag yàlla sama borom ci alxuraan laa ko jaare ba dëkkaaleeg moom boo déggee sëñ Muntaxa naan wax naa ko te du yàq dara sëñ Tuubaa kenn du moom sëñ Tuubaa kenn la li tax muy kenn fa ko yàlla jaarale moo tax muy kenn dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la fa ko yàlla jaarale ba dëkkaaleeg moom nga xam ne nee na fu yàlla nekkati fa la dëkk am na ku ñëw sax ni ko bu yàlla jàllee ak yanant bi mu ne ko jugal buñ jàllee ma nit ma jàll doo ma fa fekk parce que sëñ Tuubaa dafa connecté wu ci diggante yàlla ak Rasulullaay diggante boobu lay baagante mosu faa jigéen dëgg déedéet waaw dee ci boole wërsëg fii ka zahabi fii ka iyaabi sëñ Moussa moom sëñ Saliou waaw nee na daa am ku ñëw sëñ Tuubaa jébbalu ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ko àllaaxira ba sëñ bi nangul ko waaw mu ne ko damaa bëgg Mbàkke nga ñaanal ma am wërsëg bu ma la liggéeyale waaw sëñ bi ni ko randusul mu ñëw mu ne ko kooku yi nga tudd waaw ñëw na ci man def nii nga def jébbal waaw am na sax ku ñëw ci sëñ bi maa ngi koy wax barki démb rek dafa ñëw ci sëriñ bi nuyu ko ni ko Mbàkke jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira waaw sëñ bi ni ko nangul nañ la ko mu ne ko su ma ci amee ndigal nag ma wax la li ma bëgg sëñ bi ni ko loo bëgg mu ne ko pajuk aajo sëñ bi ni ko nii nga def jébbal ma sa bopp àdduna ak àllaaxira ni la pajuk aajo def pajuk aajo ñëw na fii ba fii nga toogoon ni ma Mbàkke jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira waaye am na lu ma ko digal xam nga lu ma ko digal mu ne ko bëgg naa koo xam mu ne ko dama ni pajuk aajo demal nangu naa sa njébbal li ma la digal nag mooy foo gisati murit boo xam nee na man la yaakaar su nekkee ca la mu war a nekk bul ma tàggu demal faj aajo xam nga kon ndeke lii faj suñu aajo suñu mbokkum waaw sëñ Tuubaa pajuk aajo dafa dem jébbal boppam sëñ Tuubaa boo gisee murit yi suñu aajo yi faju looloo ko indi rek waaw xéewal yi sëñ Tuubaa ne du ma leen jox xéewal ndax xéewal dafay jeex waaye lay joxe xéewal laa leen di jox taalibe bu dëggal lay joxe xéewal la sëñ Tuubaa di wammatal jox la ko barki sëñ Tuubaa nga xam ni foo tollu xéewal day jàppandi ci yow bu jafee ci ñépp it day jàppandi ci yow te sëñ Tuubaa nee na li may xamee ni mbir manqué na daana toog ba mu yàgg ci këram yi ñu wut ay saaku suukar di ko indi bu ñu indi saaku suukar yi mu jékki-jékki daal di reetaan moom sëñ Tuubaa ne xanaa suukar daa manqué ñu ne ko waaw mu ne ni may xamee ni mbir manqué na saa bu tàmbalee bari sama kër damay xam ni manqué na ci ñeneen ñi ndax yàlla lu jafe rek la may indil yàlla li mu koy jox kenn du ko mën a am moom rek a koy mën a am Allahu akbar waaw noonu la sëñ bi mel sa waa ji pare na Cheikh Mouhamadul Fadal waaw kii moo nettali Mbàkke Bari Jolof Mbàkke Bari Jolof nee na maag sama mag ju baax ci Cheikh Moustapha Al Karim ñoo toog mu tàggatoo ñun sëñ Cheikh Mbàkke actuellement kuy tukki vol ngay jël waaw climatisé sëñ Ablaye dem na réew yu bari ñu lay servir ay lekk ba keroog nga yegg
te booy tàggatoog sa njaboot aéroport da ngay jooy waaye kii moom ba muy tàggatoog ñoom awnullaahi la war a war aw fas ca 300 espèces ñi ngi koy xaar 313 espèces ñi ngi taxaw di ko xaar waaw mu leer ko ne ñii seen yitte dëgg mooy jëfe seen ndigalul kilifa ci moom mooy fexe ba dootul exiger yaakaar naa sëñ Ablaye dana ci ñëw mooy soit oublié au Sénégal moom buñ ko mënta jëlit nañ ko éliminer Sénégal sëñ Fallou nañ déglu Cheikh Mahamadul Fadal